sëriñ Touba moo ko ne su ma doon asamaan ngay jaww ji balaa kenn àgg asamaan faaw mu jaar si jaww ji sëriñ Mouhamadou Diaw Pakha mi jàmbaar ju màgg ji ba muy nekk ndaw la am lu wax ak moom ne ko demal jàng mu jàngi ba ñëw raw ñëpp ci xam-xam maalikul nu xaat la tuddee woon jëmmam ñi xam naxu muy seen buur la waxoon ak moom ñëwaat ne ko li nga bëgg sëriñ bee ko am mu gàddaay këram dem Mbàkke Kajoor jébbalu sëriñ bi yeewu ko mu dellu dëkkam daal di koy defal fu mu mën a nekk nag di xam lii xew kër sëriñ Touba xam bëggi-bëggam ba sëriñ bi nekkee gànnaar bëgg koo woolu ci paxa gi la toog daal di koy dégg ñëw gànnaar sëriñ bi daal di koy dénk ne ko yow mi raw ci li nu bind ci kayit yi bëgg naa nga may tontul naari mu tontu leen ñëw si sëriñ bi ne ko lii naar yi daañ ma laaj ba laaj ma li newul ci téere yi dama bëgg Mbàkke xam li newul ci téere yi sëriñ bi defal ko mu gis lawul mahfuus moo tax mu ni man Ahmadou Diaw Pakha lawul mahfuus gis naa ñaari wet ya xam naa li xew ba yàlla sàkkagul dara xam bim sàkkee ba fii ak li war a xewaat ci àddina daal di wax wàlli wuyu mulku lanu daa yam man dem naa ba malakoot moo tax mu tuddee boppam sultaanu aarifin ne ñi xam yàlla ñëpp man maay seen buur na leeru yàlla ya ku duggan koy tibbee man la